la force doole mbaam la dugal ci man ginnaaw la ci man rocci rek jàmm ku dee saa yaa jurat et bidu yooyu de la laa ni ba ma départ li nga maa def de et je rigole pas avec toi t'as compris ou pas dama saa morom bidu yooyu lu la dugal ci man ginnaaw ma ci yow yaa ma dégg sama camin salaamaaleykum Comment tu vas? Tu vas bien? naka saa dugg daal mu ngi daalax wala mu ngi fa Alhamdulillah, sant bu baax. alhamdulilah Lui là, c'est ton mari? ouais Depuis quand? depuis ça fait maintenant une semaine je crois je pense Tu es au Sénégal ou... non je suis en France Ah bon? Tu es en couple avec lui là? ouais Est-ce que tu l'aimes? je l'aime kay C'est sûr. ouais Est-ce que tu peux venir au Sénégal? ouais C'est sûr, quand? bientôt inchallah Bientôt. Yaa ngi dégg? ci affaire yu ne ok Non, je ne rigole pas, je suis direct avec toi. Je te demande, dis-moi la vérité. Si tu l'aimes, tu me dis. oui je l'aime sérieusement Tu vas te marier avec lui là? oui bul xool ci at gi Tu as quel âge toi? j'ai 26 ans Ndiaye? 21 Non, yonent bi mook Xadija li ñu màggante woon dafa bëri te mbëggeel la loolu dara nekkoo ci te sëy bii moom dina ko sëy et Njaay buñ la ko mayoon man dinga sëy rek ba dee Léegi Ndiaye, ton dernier mot s'il vous plaît. Est-ce que tu l'aimes? bis boo waxee déedéet yow dootoo ko defati tontul nga mel ne liir ni Njaay jege sëy bii du yooyu bii tàng ñàng bi la rocci rek jaam ku dee sa yaa jurat dafay zëbëre amul arrêt li nga doon def fee ak bi du benn li laa fi dugal génnewu laa fi yaa ma dégg bii du yooyu tegal musique bi pusal Njaay yaa ngi maa dégg càngoo bis boo dof lo nga génne nga ne dangaa càng Njaay dootoo ko defati dinga mel ni dëj bu fanaan ñetti fan ñuy war laa dem soli ñuy laaj ci anakoor bi fan laa jóge Njaay pus mu sa kanam bi Njaay xam na tegal musique waaye man ci la laa dugg ni Allahu akbar yow foo demoon connexion bi moo dal Njaay tegal musique doyal na doo ko bàyyi yow bàyyi ma ko yow lan la waaye j'en ai marre waay yow yéen ni doomu daal bu ñu ñàkkataang bu ñu fàttee def sos dooma daan nii mu nekk fa naan bàyyi ma ko et alors duggal ci coiffeuse bi kay duggal nga mel ni yaaxu nii naan ko di nga doxaan ba doxaan sa loo warutoo doxaan waaye bii du yooyu de bi tàng ñàng bi la naar laa jóge yaa takkal morso bu rouge takkal morso bu rouge ma kii ma gis ni pareegul pour bàyyi dama ko bàyyi laape yow xamoo ko xaw ma jàmm maanaam jàmm lii weex xamoo ko je connais pas man nay tàng kii xool kii bañ na ko lu mu sol am na rouge man li ma sol am na rouge maanaam loolu maanaam ça veut dire que bàyyi nañ
na am violé nga xool sama nga ñi man sama sëy man ak mo dina mel ni sëy yi mel ni talaataay ndee xanaa dégg li ma la wax pareegu maa dee doo ko dimbali rek. dimbali ma ko waaw comme ça bàyyi ko. bàyyi ma ko maanaam léegi yow seen diggante na fi yow. xanaa dégg ma maanaam sama diggante man ak moom jeexul kii lu ma ñamal kii ñëw lu ma kii lu ma ñamal. lu mu ñam ku ko saf mu ko xaam lu ma. li mu saf ku ko macc ka xam. waaw lu mu saf ku ko macc mu ko xaam yow mënoo xam lu mu saf góor nga macc. laaj ko ko te yow loolu sax yow nekku si sax yow laal ma tuuti nga ma ñam. kii bu la ñamoon gërëloo kon foo jëm. as lëf rek la ñamal ngay mel. yow Ndiaye wàccal fi nga yegg. kii kay mënut a wàcc tant que yow libéré woo. Ndiaye. Ndiaye. waaw. je t'ai appelé combien de fois ñaata yoon la laawoo. dama bëgg nga suppu galañu nga wàcc fi nga yegg jàng may dégg te duma ko waxal. libéral boy bi nga naan nii. yow noppal nga wax libéral boy bi nga mel ni spaghetti bolognaise nii. spaghetti bolognaise. xam wàccee ils sont là. sa tàngi bi ngay teg fee. papa Aliou. papa bye bye. papa Aliou. Ndiaye bàyyil almuwaar bi yow. Nene kumay naxal nene ayo nene kumay naxal nene ayo nene kumay naxal nene ayo nene kumay naxal yaay tax sama doom bi di jooy sax ayo nene kumay naxal nene ayo nene kumay naxal nene ayo nene kumay naxal nene kon di nga ñëw maa la ko dakk di nga ko arrêté di nga sëy Ndiaye kay toog tooga kii booy pareegul sax pour bàyyi. xam nga li loo def ma la ko dàgg al baabu kuma ndax ku mënul ba woon lu yàqu yow la da ngeen di jàng say ci mën nga ni jàng say na la ñuy sayee sa jëkkër da nga koy képp nga képp ko mu mel ni képp yére noonu ngay def juga nga fi caal ma bëgg ma boobu xam nga balaa bëgg defar ma askanu lawbe non bëgg ma askanu lawbe yëkkatil nga won ma sa peinture asalo asa bombe asa bombe budur ngale wanzingale boobu laa bëgg dangay def yëkkatil won ma sa peinture jàmbaar naa mi. amoon na dugal ci non problème.
Njaye Njaye kafuma fowuma réewma xayan ku dëgg séeréer tegal musique bi yëkkatil nga won ma sa pointure nga jug ci kaw nga feccaal ma kafuma ban pointure sa pointure nga jug nga won ma ko way bi lan la tudd buduru ngaali won zingali jugal buduru ngale ayaya yang ma gaañ Njali lala defal ya tenga de nga no bandila deguma tadi ci tere na law xale yi xal sa foofu man maa lay rangati jiga ci sa xol boog maa ngi nii dalo ci maa ngi nii dem ba dal ci yaram dëgg sa yaram yana bandi bi yana bandi bi jugal nga feccal ma Njaay jugal nga feccal ma lu wow koŋ tey la lay tegal bu ñu wetee maak yow donc Njaay feccal correctement nga mel ne julli bu feccee nii Njaay you know may ka loolu dootoo ko defati Njaay changel fecc bi wax du anto du jiib dawoo jëmbaar amu fiit tàng ñàng la xalaat féroce di daw bagage mu ne fu ne sampu rek teg dëggar yal me bi nga nopp tey mu waay ji loola yu jëlal yow nangul fobal yana bandi bis yooyu doo dégg su man fis la lay woowee boo jay Capo man Pablo et bii bi yooyu bii bu